أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما نوي خريون ci mbindum Sëriñ Mor Kayre alhamdulillahi almukassir alminan bima waye badar gannaaw ya ko jëkkan alhamdulillahi almukassir alminan bima waye badar gannaaw ya ko jëkkoon te julli naa ci Yonent ak saabaam ya way naa Uhud gannaaw ba lim naa wayya muy ñaari téeméer ak juróom benn fukkam yu teg juróom yaar neema boorik tamaam boorik te mooy yal nañ la barkeel ba nga yiw dee leen ma ñaanal barke mooy bari lu yiw bismil ilaahi Kayre way xarey Yonen te tàmbulee xareb waddaana moo jëkkoon laaj leen xarey Yonen bi ngeen ma yeewee niti xareek juróom ñeneen la teewee waddaana gi moo jëkke woon mooy lab waa am sa tubaay bu ndaw ba moo yor raaya waa gàddaay ga booba fukki weer ak yaar la am dañoo jubóog Yonen mu delloo ki ñoñam giirug Bani Dimrata ñoo jubóog moom ba bàyyi ànd ak noon ya fay xareek moom Yonen juróom benn fukkam la àndaloon keroog Madina Saadu moo maa fa desoon xareb Bawaatin moo di ñaareelub xareem moom fukki weer ak yett yaa di ab dajeem moom ñaari téeméere dikkoon keroog Bawaat gisu fa nit gisul ci waa Xuraysin delluwaat moom ñaari téeméere dikkoon keroog Bawaat gisu fa nit ci waa Xuraysin delluwaat Umayyata bnu Xalafin moo jiite woon booba Xuraysin wetu Saam la jóge woon xareb Xusayratooy ñetteelub xare ya fee kër la giirug mot li jaa moom kër ya jumaada loola mbaa jumaada laaxira ci la Rasuul génne tàndakub xare gàddaay ga booba fukki weer la ak juróom mbenn mu ànd ak ñaari téeméer ci saxoom limub gëléem ya booba mat na fan weer raay wa am satu yoran weexeni weer njëgum Xuraysi ma la doon dàkki ñu wey Saam di yaxantu ji mu dem ji sulu ay giirug Bani Mudlij jafaf jubóog moom ñoom ñooy Kinaanata mu am ndimmal ci ñoom waatillahumma xabrahul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajhal miqwali mubaraka badar gu jëkk ga lii mooy badar ga xayru xalqin jekke woon googa Xusayratoo ko jiitoo ay fan kursub nu Jaabira ñëwoon ba jetti Madina Yonen génn kursuy daw di wey mu dab ko dab baag tundu Safwaan gannaaw ba saabala bu tuub ay caaxaan foofee Yonen ba dëppe moo tuddu badar gu jëkk googee lii ma atte moo dëgër googee badar ay dara moo yor raaya wa Yonen gisul kenn mu delloog saaba ya al badrul kubra lii mooy badar gu mag xare badar bu rëy ba nag mooy furqaan keroog la lislaam tedd lii du caaxaan xare badar bu rëy ba nag mooy furqaan keroog la lislaam tedd lii du caaxaan néew julit ya ak bari yéefar ya teewul keroog yàlla notal leen ceddo ya yàlla da leen ni wala xad nasarakum allahu noon ya dal di daw ngir dimbalam yàlla da leen ni wala xad nasarakum allahu noon ya dal di daw ngir ndimbalam bile xaree di magi xeex ya ko jëkkoon ak ya mujjën ngir ca la diine tedde woon badar gu mag gi ca la gox yi leere génnug Yonen ba gaaw baa ko seere fukki fan ak ñaar la ca weeru koor wa fukk ak juróom ñett la yit ca weer ya
lansaar badar gi lañu àndeeg sun yonen ñoom mësu ñoo ànd ca xeex ya ko jëkkoon moo tax badar gi tiis ndegóori lansaar dañoo dëggal yonen te muñ di labraar saaba ya booba ñetti téeméer lañu won yu teg fukk ak ñett yu seen pay ya yaman saaba ya wuute won juróom ñett lañu waaye du tee seen pay ya yam ngir ca lañu yati gawar ya ca newan Subayru ak Marsadoog Miqdaat ñi lee di xurru gëléem ya wan ca yoon wa mooy juróom ñaar fukki gëléem yii saaba ñoo di laxyaar yéefar ya nag mat nañu leen seen ñetti kem mat nañu junni fas ya téeméer dib limam gëléem ya mooy téeméer yu teg juróom yaar teewul ñu daw dañoo dajee ki jàmbaar waatirillahumma xabrahul karim bi alfi alfin min salaamayil karim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajhal miqwali mubaraka xareb badar ba bis ba moo di aljuma fukk ak juróom ñaar la ca koor ga lëntuma ganaa ba yàlla ne yonen ba jaahidil kufaara wal munaafiqiina tuugatul laay jilee taxan rasulullahi xarek aboo jahlin badar billahi booba aboo sufyaana jiite njëgg ma ñu jóge saam di del si moom mbooloo ma fekkoon na waa Makka yabal beneen xare yonen ba it dog leen te ànd akub xare jóge Madina ñëw ba Ruuha doora yëg Aboo Jahal mayor baneen kuréel bu mag yonen ba tànnuloo na foofee saaba ya benn ca ñaari bani yéefar ya boobee la alxuraan ni anna laaha wa'adakum yonen ba moo am jaaha diisoog yonen gaa tax si diix ni ko wéyal ci say ndigal yow say ndigal la nuy jëmmal ibnul xataam ni yaa rasulullahi loo wax nu def dunu la war billahi miqdaad ni yaa rasul wéyal ci sa ndigal dunu fa seeg yow foofu digle nu dogal nun dunu wax la fi bani israil waxan yonen Muusaa sa wax la nuy saxal baleen fi Muusaa xareloo ñoo ko ni won yaag yàlla noo ngi leen di nekk fii xeexi leen nun dun la naa yaag sa boroom ba xeexi leen sallahu nun fu ngeen fi xeex nu xeexle leen fa wallati bahasakum bil haqqi boonu jeñan barkal ximaat dun yoqe barkal ximaadi moo di peey ba ca habas Miqdaad ni yonnen booye boo nu ni ca xes ndekon danuy faafante ak noon ya ba dem nga moom abas yonnen ne baax na ngir gërëm foofee la woote ayuhan naasu kañ naa sax du magam lansaar ni nun la wooxanaa mu ni ajal sax du ni yow lanu gëmoon jox la sunuy nos wommatal jëm foona mon xamal ni doonte xuus nga géej gi kon nu xuus fa sa ginnaaw dunu waroo yow ngiru tiis ngir yow dëggal nan la shahid naa annama jihta bihil xaq sa baax gi wóor na ma waatirillahumma xabrahul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajhal miqwali mubaraka mu bég ba ñaanal saaba yooyee ba ñu bég ni leen jigéen leen nag badar ñu dal di jóg ba ñëw badar ca daya féeteek xas waa mu tàgge leen kuy na la tàggoog fan waa foofee la yonnen mbaar lu toog mook Baabakar julit ya ak yéefar ya fénqooy safi gar yéefar ya Xutbatoo ca dal di génn mook Saybata ak Walid di wut kuñ ray ba toog ay fere dal di génn Lansaar ñëw ñu bañ ni waa Xuraysin lanu wut sun xas du dañ Hubayda toog Amsatu ak Aliyu ñoo dal di jóg ñoom ña di Haashimiyu Amsatu rey Saybata kay ay dara moom Walid la rey Hubayda too ca jamu moom Hubayda toog
Utbatu ñoo jamante ñoom ba ñu dajee ku nekk fadd sa moroom Aliyu ak Amsatu songu Utbatu rey ko bu gaaw te daldi meeb Ubaydatu foofee la ñépp daldi fenkoo xeej ya dal ak jaasi yaak fett ya fay niroo kibal ba ñu dajee yonen ba gis yéefar ya mat ñetti kem jullit ya tuddoo gor ya foofee la jullee ñaari rakka daldi ñaan ndimal ca biir mbaar ma baam fa la mu ñaan ñaanam ga nallahumma njeem alak nga bile kuréel kenn dootu xam ni màgg nga gëmmentu jeeneer fa bi gis jibriilu gëmmentu jeeneer fa ba gis jibriilu ca biir junniy malaaka yuy jëmbeelu boobee la yonnen yewut reeni mbay bégal jibril ngi moo ko xareem dinu dimbal boobee la yonnen yew reeni mbay bégal jibril ngi moo ko xareem dinu dimbal pënda ngi faam ciw sakkalaam moo ko fasam wutudu hay soom man ko naa jiitul nu dem foofee la génne mbaar ma naa sa yuh samul jamhute mooy def na rëgët tey ñi gëmul malaaka yaa nga naa nañuy xareeñ bindeef bare ko laaya wàcc foofee ñu bindeef laaya ja moo di fadriboo fawqa ba jot kula banaanin xeex ba door a gaaw a mat foofee la benn xaaj ba sànnee seeni doj yéefar ya daldi daw ba dem dañ seeni doj wamaa ramayta is ramayta ak laaya ji taxoon ñi lay daw ak ñeneen ñu dul ñi waatirillahumma xabrahul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajhal miqwali mubaraka limub juróom ñaar jëkkadee ci ñoom keroog jàppeef na it kem lii ci ñoom ñuy safi juug ibnu habaasani malaaka xeexul lu dul badar ya ca desit daweeful xeex ya ca des malaaka yaay ñëw wattu leen ba dengi dengi dañ ci ñoom tiit sori leen bisub badar seeni meteel yu weex la won kaalay Hunayni neef na ñax mu tooy la won juróomi junni ci malaaka ñoo dikkoon benn jëkkoon mujj di ñaar ñett jëkkoon ba ñu dikkee la waay di bocci jaaseem ab noon boppam rot teddalul lii ma ta yéem Suhaylu may doomi Hunayfin moo ko wax ma nettalil ko ko bul weddi lii ma wax ba ñu bëggee ràññale néew ya nit ña rey ak yooyu malaaka ya ñu laaj ka dee fi roy mu ni na ngeen seet néew bu ak doqam ñuul ak i bañam néew malaakaay am lu ñuul mu ni na ngeen seet néew bu ak doqam ñuul ak i bañam néew malaakaay am lu ñuul yonen ba ngëm na suuf keroog am maltaqal jamhaani sànni gaañe daw ngirug ragal ñoom ñépp suuf sa laal na seen xar kanam ñoom ñépp suuf na laal na seeni ñoom ñépp suuf sa laal na seeni xar kanam mu ñëkk shaahatil wujuuhu ñu gëlëm ganaahu kaasatam nu muhsin dafa xeex keroog ba jaaseem damm ci mat la xeex kañ naahu kaasatam nu muhsin dafa xeex keroog ba jaaseem damm ci mat la xeex yonen ba fab ak mat jox ko naka ko katam muy ngeen ji jaaseem ci la xeex diirub dundam yonen ba fab ak mat jox ko nekk ko tam muy ngeen ji jaaseem ci la xeex diirub dundam jaasi ju weexug weñ la tur waay hawnu moo boole gudda xalataar ba doynu moom la xaree ba yàlla ubbil muslimiin moom la taxoolan ba seyt ni shaahidiin mboolem xareem ya bu mu teewe ca la xeex bana mu daanoo kii nga nii la may lu weex keroog mahaas may doomi Amru ñëw na yanu loxoom ba ñëw ni yonnen dong na Hikrimatu ko jam ba nder su tuuti des yonen ba tifli ca mu wér ni lu ñu fas mahaas dundaat na moom gannaaw yonnen ba jot
xilaafatuk Usmaan yi lay xar baaxamat waatirillahuma habrahul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajhal miqwali mubaraka yonnen ni sànni leen ci teen biñ naa xalib mboolem ku dib yéefarte dee nañ ko ci sóob boobee la naa waateen ba ndax seenub dal béngeen ci man day fekk naa ngeen ji dal mu dellu wax waateen ba yéen seen ànda bon yéen weddi ngeen ma nit ñi ñoom gëm saag yonen Omar ni yaa Rasuul na ngay waxe ñu dee mu ni ko ji wax gënu leen koo xam ñi dee waaye dañoo mënula tontu kon ñu wax waaye dañoo mënula tontu kon ñu wax delloof na leen ruuya xataadatoo ko wax ngir toroxal leen ak sewal leen ree leen booleen mbugal leen perteloo leen jay leen Kayim nu Marsuux moo ni kii maani Badar way añ ñi ñoo ko ni ku dox xuru Batar Kayim nu Marsuux moo ni kii maani Badar way añ ñi ñoo ko ni ku dox xuru Badar ba tey bu digloo dégg baatub tabala ñuy niru yuy buuri julit lii solo la lii tedd ngay lislaam la fi niru ba tey Kayim nu Marsuux weddi wan na lii ba xëy dox fa barab ba dégg baatub tabala mu door a wax ni lañ waxan kay dëgg la yonen ba waxtu wa mu noppee ca Badar mooy fan ya weeru koor wa jeexe moo dëgër dajeeg ca njël beenu sawal mooy kori wa yonen yabal ku wax Madina yoon wa Saydu bnu Xaarisata wax si mbég ya fekkoon na Usmaan suul ba noppi Roqaya doomi yonen ju baax ja Usmaan jëkka yor mu faatu yonnen may ko Kolsoom nag ko yor ate juróom yaar la mu faatu yaari leer lew na ko moom Usmaan bi lépp atteeka leer yaa rabbana salli ala muhammadi fil aali wa saabil kiraamil hubbadi wa salliman alayhi yaa haliyu wahsin lana ixtitaamana waliyu ahmadu kayre way na fii xareb Badar di ñaan di mal ba way Uhud dafay lu war ba mi ngi naa yaa rabbi sidnil ma mubaarakan la dun ka buur di mal ma waatirillahuma xabrahul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajhal miqwali mubaraka way nanu nag Badar ba noo ngi deeti way xareb Uhud gannaaw Badar yal nañ nu fay wallaahi sopp xeyru xalxee tax ma way xarem ya tey wayaale jàmbaaram yu rëy ngir góor ya daa dëkkee xarel yonen ba ñoom ñépp a di gaynde yu mat fa xeex ba xareb Uhud la tax mu metti dafa am ñu wuute woon Badar te bëgg a ami ndam ni waa Badar te xeex Badar ak jagle la bisu fukkeel ba ñu daloon ajjuma la fukki fan ak benn koreem wala ñu xeex deb gaaw yetti at ca gàddaayam ga weex yonen da leen ni gént naa nan toog ñu ñëw ba dugg mbedd yennu xeex not leen ñu daw ñawute wan Badar ni yonen nan dajeek xareb Xuraysin fa Uhud bu ñu nu peek yonen ni waaw boog tabbi kër ga sol yéreem delli su fekki leen ñu tuub weddik pexeem ñu ni ko tuub nanu defal sab atte yow mu ni yonen saabu solo xeex mbaa ñu daw yonen du sol yérey xareem di ko summi yàlla dafay atte mu door di ko summi Abbaasa wax yonen pexey waa Makka nit ñi ngi booloo jëm si foofu yëg ko yonen fanaaneb dal ni ibnu Maslama Muhammadun yow na nga wattu tañ mu moo leen fanaanee wër ba yonnen ba jëlu dellu fa Uhud fekk waa Makkay solu kayram mu jiital ñaari sax doom ca njëm doomi Mahaas ak moom Ubaadata ak njëmam kayram mu jiital ñaari sax doom ca njëm doomi Mahaas ak moom Ubaadata ak jëmam
séddale foofee yati raaya wa bokkam ya séddoo ay dara yor woowa askanu Xasraj wa Hubaab yor raaya wa mooy doomi Munsir nandi recci xiila raaya wa giirug law si yor Usaydu ibnu Hudayr njiit la moo ko séddoo xarab Rasuul ba booba lim ba junni la bañu dalee am nañu war ba dellu kookaa di Abdullahi may ibnu Ubay moo delluwaaleeg ñetti téeméer yu ko roy moo jiite naafiq ya war yonen keroog waaye taxul julit ya war ni ñoom keroog waatirillahumma xabrahul karim bi alfi alfin min salaamay rahim wasalliyan wasalliman wa barika alayhi wajhal miqwali mubaraka a'uuzu billah